jërë ngeen jëf yéen ñi tàmbu di ñu bàyyi xel ci Bataaxal TV ak www.bataaxal.net amati nañu mbégte ñëw dellusiwaat ak yéen waaye nag tey jii naqar ak tiis bu mag lañu am ci diggante alxames jàpp li nga xam ne moo di aljuma démb nag gëm naa ne benn xol nalawul ndax méttit ndax nag ki nga xam ne que ni moom moo di Mamadou Yatassay président directeur général bu lii nga xam ne que ni moom moo di ndox mi la di Aquaterra moom Mamadou Yatassay gënoon nañu ko xam ci jàppale ndawu dëkkam rawatina jàppale ndawu Sénégal gëm naa ne Sénégal yépp ka ànd jooy ku mënoon a jàppale ndaw la waaye bokkoon na ci ñi nga xam ne que ni dañ doon dagaan baatu askan bi ngir mbëgg a jiite li nga xam ne moo di Sénégal waaye gëm naa ne bi ñu defee parrainage ba pare moom la ci lañ ko sempi ne ko bokkatul ci li nga xam ne moom moo di ñi war a bokk ci ñi nga xam ne ñoo war a dagaan baatu askan bi Mamadou Yatassay nag ñu gënoon ko xam ci li nga xam ne moom moo di ndox moom la di Aquaterra waaye gënoon ko xam it ci jàppale ndawu réewam bokkoon na ci ñi nga xam ni que ni jàppale ndawu réewam dafa bokkoon ci premier programme bi nga xam ne moom la tëraloon ne bu ñu ko falee moom lay njëkk a taxawal Mamadou Yatassay moom nag nekkoon xaritu ñenn ci animateur yu Sénégal ñenn ci waykat yu Sénégal waaye ñenn ci nit yi nga xam ne que ni ràññee nañu leen ci Sénégal Mamadou Yatassay moom moo fi bàyyeekoo alxames 21 ñu war ko jébbal boroomam aljuma 22 file ci Yëmbal Mamadou Yatassay équipe bu Bataaxal TV ak Bataaxal net yëpp ñoo ngi lay jaal say mbokk waaye Mamadou Yatassay ñu ngi lay ñaanal yàlla teeru la ci àjjanay Firdaws